maa ngi def fàttali bi macha allah bu gàtt ñu ngi madinatu munawwara di ñaan borom sant taala yàlla na yàlla nangul ñun ñëpp allahumma amin ya rabbi mbokk yi bi fàttali boo xamante ne ñu bari tey dañuy jàmbat di jooy ñenn ñi des fois def na ci ñoom ay weer ñenn ñi ay at da ngay gis ñuy plaindre naan man de dama am problème bu rëy sama jaamu yàlla newatuma di ko sentir damay def rek wala man est-ce que sax lu may def yàlla bëgg na ko ndax lan mooy lu ñu am moom mooy waswaas mooy day def benn mbir jàpp ni defu ko des fois bu jàppoo benn yoon ne noo jàppuma xaw ma jàppuwaat des fois bu taxawee mel ni njàppam dafa toj mel ni dafa dégg bruit bi wala des fois day mën na dem ci toilette bi pour mu génn toilette sax problème la jàpp ni ba léegi setul wala boo mu ngi subhanallah mu ngi ci toilette yi jàpp ni yëreem yëpp takk na ndax jàpp ni lii subhanallah ginna yu mel noonu xalaat yooyu mooy waswaas wala des fois bu jullee ni man de sama julli baaxul ndax daa mel ni sama lii wala boog mën na nekk di répéter benn mbir maintes fois wala bu ne allahu akbar jàpp ni noo waxul allahu akbar yëkkatiwul loxo yi bu baax donc defaat ni yëkkatiwaat ko des fois mu ne ni bu defee askar jàpp ni non askar yu baaxul mu répété waat ko di ko waxaat dem ba koy wax ci kaw dem ba finalement muy ranger cerveau loolu nag mbokk yi waswaas loolu baaxul seytaane moo koy def jàppal mbir yi nga génn ci complètement sinon rek da lay sonnal te mën na la yóbbe ba yàq lu bari ci yow sa mbirum adduna waaye sa mbirum diine moo gën a tigraaw mooy jàppal ni yàlla lu muy njëkk a fay mooy que ni innamal amal bi niyyat mooy sa yéene yow am nga yéene bu sell alhamdulilah jeex na def nga mbir mi benn yoon bul ci dellu siwaat wax nga askar bi benn yoon bul ci dellu siwaat jeex na macha allah nee nga allahu akbar benn yoon bul nekkaat sax naan baaxul ak baax na naam bu la seytaan defaa ne yow de sa jaamu yàlla bi baaxul c'est pas grave mooy que ni bul ko jox importance day dañ gis nga à force day dañ ci yow mooy que ni nga bañ ko jox importance mais saa yoo ko joxe importance di ci concentré wu di ci xalaat di ci sëgg naan noo léeg lii du dañ te dee gën a yokku te nag mën na dem ba laal sa julli laal sa pas-pas sa diggante ak sa borom da nga dem bay dute ci yàlla ak yooyu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé woon nañu xam na ni seytaane daf ñu topp sallallahu alayhi wasallam neen seytaan da lay puus di la puus ba da lay duteloo sax ci yàlla waaye neen loolu bul ko bàyyi bul ci bàyyi xel yow sa pas-pas intérieurement yow xam nga ni gëm nga yàlla intérieurement xam nga ni yow lu baax nga bëgg intérieurement xam nga ni yow macha allah nii nga ko bëgg a defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee jeex na kon def nga ko benn yoon bul ci dellu siwaat naam ñëw nga ci toilette bëgg a dugg wax nga ñaan bi benn yoon ñaan bi est-ce que ni nga ko waxee noonu la du noonu wax nga ko jeex na dugal c'est-à-dire bul ko may benn solo bul ko may importance day dañ ñaareel bi mooy yàlla du acte bi rek lay xool mooy que ni lan moo motiver acte bi yow lu motiver acte bi am nga ko mooy sa yéene sell na ñett ñoo xam ne ñoom ñooy njëkk a dugg safara dañ en apparence acte bi seen jaamu yàlla en apparence boo ko gis da nga naan ñi ñu ngi jaamu yàlla mooy kiy jàng alxuraan kii joxe alalam ci yoon yàlla kii xare ci yoonu yàlla en apparence waaye nag lan la moo tax yàlla yóbbu leen safara mooy intérieurement bi moom moo sellul kon yow intérieurement bi sell na acte yi jàpp nga ni seytaane foofu lay kii garaawul bul ko jox important lu ëpp solo mooy yow sa intérieur sa biir xol mooy yéene bi sell fekk yàlla rek a tax nga am yéene aussi def ko comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam nga defee ko noonu doo seytaan nag bu la nee noonu nii ki bàyyi ko bul ko jox importance ñetteel bi mooy yàlla du la jàppee loo xamante ni yow tayuloo ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha Allah n'impose à aucune âme une charge supérieure à sa capacité yow lii du ci yow donc xalaat la boo xam ne yàlla du la ko jàppee naan lan noo di la xalaat loo ci kii garaawul na la xalaat loo lu ne c'est pas grave bul ko jox importance balee ko mu dañ incha allah taala bu yàggee day dañ ci yow complètement waaye boo ko joxee importance da lay ronger di ronger day dem ba laal sa julli laal say jaamu yàlla yi feeñ laal sa pas-pas sa digganteeg sa borom ndax lan mooy da nga ko jox importance bëgg noo yaa ngi ciy sëgg noo dama bëgg mu gën a kii déedéet balee ko minimiser ko banaliser ko bul ko jox benn importance bu la nee waa yow de xoolal li ngay xalaat ci yàlla nga ne ko waa ba tey c'est pas grave sama yoon ne mu ci génn ci waaw bul ko xalaat bu yàggee day dañ incha allah taala yal na yàlla dëgëral ñu yal na yàlla déggloo ñu diine ndax bu la yàlla déggloo diine lii da nga koy macha allah da nga koy effacer facilement waaye nag bu fekkente ne yow moo tax yal na yàlla dégloo diine allahumma amin kon yal na yàlla sàmm ñu amin ya rabbal